kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg liman loo kuliyati baada hammi wa man xaalafani abada mulku lazi laysa lahu mubaali li xaada ma xaabani mubaali najaani al alim wal xabir وجادني الواسع والكبير فراني الجميل نعم النافع مزيل العالمين للمصطفى وجهت ما لقالا نفا بلا مضرة فانقالا هو السبيع وهو السجاع بما سمي والأوجاع محمد صلى عليه الله ومن والاه ما بلاني وما أمراني وبالرضا تنقاد الأولاد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم عبيد ربيا قلت له كل يدي في العالمين وسر وولي قاد ولمي قلت له كل يدي في العالمين وسر وولي قاد ولمي ربط خدمتي الى الوسيله صلى عليه من اراد الدين رفعت خدمتي إلى الماء سنا ويكسر القليل تسليم باق لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلامي الكريم الصمدي loolu daal ci guddi googu yi mu lëm bi fukki fan yi ci weer yi yàlla suñu borom dogal guddi yi mu génn doon ko yàlla nañ ci yàlla jéggal ci bàkkaar yi yëpp ak yu mujj def na ci tawfeex nag mo sunu jaam yàlla ko xam na ci moom koy ñaan baaxu sëriñ bi yàlla na ko suñu borom defal nee na ñu ngi sant mbooloo mépp di leen gërëm bu baax ci ànd bu rafet bii nga xam ne suñu borom dogal na nu ànd ko waa Touba Mboul gépp
ak waa tund yëpp di dajale bi ñëw ci sunna bii nga xam ne def ñu ko gën a ñor sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne jullit ñi lépp luñ ànd di ko def ci lu baax ànd nga di def ànd nga di ko def te yërmande suñu borom di leen gën a yomb jot yërmande suñu borom mi ngi gën a gaawee ci bu ngeen booloo ànd di def lu baax kon booloo gi nga xam ne ñu ngi koy booloo dund guddi gii ñoo ngi ci yaakaar yërmande yàlla jooju te yàlla bu ñu yaakaar tax ñu ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp nee na tey son ñëpp nag daal di tàmbali waajal déwén ak jàmm lépp loo xam ne day tax bis bi gën a rafet gën a taaw gën a mel ni nga xam ne noonu la ko islam bëggee ñu dox jëm ca loola li feeg ñu ngi sàllal sama aajo di faju li feeg ñi ngi am taxawaay di am positif suñu ndimbal di yokk kon loolu mi ngi ci soñ boppam di soññi ñëpp waaye mën a jógee nu yóbbaale loolu tàmbalee waajal déwén incha allah loolu mooy kàddu sëriñ bi yàlla na suñu aajo fajo barke sëriñ bi baax la ca dalit mooy noo ngi sant waa daayira bi bu baax ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ndax ay tool mënta ñàkk jëwriñ daayira bi mboolem ku ci bokk ak ku ci bokkut it te soo ñàkk ci dugg ñëpp rek ci bokk lañ leen jàppe ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay ndax taxaw nañ taxawaay bu mënta ñàkk taxaw gañ ko taxaw nag wut nañ te ñeneen ñi nga xam ne suñu borom dogal nañ ñu galfan ba mun ñu am taxawaay booba wala seenu job muy dem ñëpp ñu ngi leen di sant jëwriñ yi nga xam ne it daayira bi am na ko muy jëwriñ yu góor yi mbaa muy jëwriñ yu jigéen yi ñoom ñëpp sëriñ bi yëg na seen taxawaay gis na ko itam weeru góor ñi membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ñoom ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm commission yi nga xam ne saa bu ma guddi gi ñëwee dañ koy taxawal ngir bëgg liggéey bi no yoon te bañ ko tàmbalee ba leen ñu ngi ci dimbali mboolem membre yi nga xam ne ñoo ci bopp commission yooyu daayira baa ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla aaju di faj sëñ Muntaxa Seen ñi nga xam ne moo ne ci bopp waañu moo suñu Ibrahima Njaay ñoom duggi ceeb ak ñoom ko am na ñëpp yàlla na yàlla fay leen dëgëral seen taxawaay sëriñ Mbacke Diop ak sëriñ Ibrahima Kebe ñoom ñi nga xam ne ñoo féet ci wàllu café lépp luy ndox ñoom seen taxawaay sëriñ bi gis na ko daayira bi gis na ko yàlla na leen yàlla fay ak du say jàng ak ñi nga xam ne ñoo féet ci wàllu dalal gan ñoom ñëpp ñoom it sëriñ bi gis nañ seen taxawaay ñu ngi leen ñaanal aaj di faju feetu jigéen ñi itam soxna Maane Sock soxna Bousso Loum soxna Sooda Diop soxna Maam Jaara ñi ñëpp rek te ñëpp jërë ngeen jëf soxna Njóoba Jóoba ñun ñëpp mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu feetu jigéen ñi te féetewoo soññee doon ci jëwriñ seen taxawaay gis nañ ko bu baax a baax a baax noppalu leen yokkatu leen tàyyiwu leen yéen a ngi laaj ñu ngi leen di jox yéen a ngi koy indi ñu ngi jëm fi mu war a jëm ñu ni laaj yal na yàlla faj seen aajo ñu nangoo joxe it yal na yàlla faj seen aajo mboolem koo xam ne ñu ngi laaj nga joxe yal na yàlla dogal nga yàgg am loo joxe ko joxe nag ci xol bi seetlu guy bala nga yaakaar lépp suñu borom mën la ko defal guddi gi moom amuñ ci genn nattable xam nañ bu wér na képp def saw ñaq ak ñaq bu moom doon moo xam ñaq wërsëg la wala ñaq doole wala sax sam xel xalaat dafa comme tab bi na lu wóor na suñu borom dana fay sa aajo ndax day lu lislaam tànnal jullit yi muy lu seetlu xol loo xam ne si di féet ñu ngi koy jëfe ci sell bu jëmee nii mais boo ñu yaakaar ne suñu aajo dana fay suñu aajo dana faju insha allah mboolem ñi nga xam ne it ay daayira leen ñuy jàppalewaat daayira bi di ci am taxawaay bu ràññu wala sax ay jëmm yoo xam ne xam nañ ne lii yittee mbooloo mee ñu góorgóorlu jëf ci jëf yu rëy rëy ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi dañ leen gërëm daayira li xidmati Cheikh Khadim ci njiitul Alaaji Malick Diagne ak mboolem ñu àndal ñëpp ci élèves yi ne ci dëkk bi ak yeneen Mbàkke ba ci étudiants yi nekk Dakar ñoom ñëpp noo ngi leen di sant bu baax gis nañ seen taxawaay at mu ne ngeen feeñal yéen a ju kaas njort ba ren ji moo ci mujj kon nag bàyyi nañ leen ak sëriñ bi gis nañ seen taxawaay yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay te yàggale na man loo ku ci mel ne sëriñ Mbàkke si lay noo ngi lay sant bu baax yow sa taxawaay at mu nekk nga feeñal yéen a ju réeré yoo xam ne daayira bi nga koy defal sëriñ bi nga koy defal mbooloo mi nga koy defal te mënuñu ko woon a ñàkk kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm Aliou Daaba it suñu borom dugalul ak teewam ngir ak gàllankoor waaye yéen ñëpp mboolem koo xam ne feeñal na ci yéen a ju ràññu ko joo xam ne daayira bi mënu ko woon a ñàkk wuutu na ci daayira bi defal ko wax dëgg yàlla buñ ko waxee ak buñ ko waxul suñu xol seet na ci moom sant nañ ko ci gërëm ko ba noppi am yaakaar ju dëgër ak njox rafet na yàlla na rafet aajoom ñoom ñëpp yàlla suñu borom yokk seen man-man ñi mën a wut itam te am yéene yàlla na leen yàlla mottali seen yéene noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp yàlla na yàlla dogal mu teew ko déwén ak jàmm te yàggal ko ci am Mamadou Muntaxa te wéral ko ñu yàgg koo liggéey lii ci suñu gërëm bii suñu borom yàgg nangu liggéey boobu xorom di sedd waxtu bu nekk te lépp tege ci ko wér ak fekkee tal ak man ci barke sëriñ bi sëriñ bi noonu lay ñaanal yow di ñaanal ñëwaru sëriñ Ayub gépp suñu borom yàggal leen te wéral leen ba yitte ji nga xam ne am nañ ko ci lu baax ak di koy yaatal ak di ko ànd taalibe dëkkandoo bokk yëpp
yàlla na yàlla yàggal taxawaay boobu ci barke Sëriñ Tuubaa. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. bu ko defee bu suñu ñaanee ba noppi nag mboolem koo xam ne ci commission parti nga bokkoon bul tëdd fenn bul toog fenn daal di jubluwaat sa liggéey ni nga amee woon pas-pas booba ci mu taxaw daal di amaat pas-pas booba ci mu fekkale ko lenn ci nekk comme war mu dëgg ba daal di delloo ci borom léegi mboolem bagage bi fi ñëwoon ci biir commission yooyu ma wax bu ci kenn dem fenn wala mu am jenn yitte jurul dajale bagage boobu ba mu delloo ci loxoy borom bisimilah waaye tool na taala إياك نعبد ونستعين ذلتنا بك عليك يا رب هذا الصراط المستقيم وصلنا وصلنا وكلنا سبحان ربك jërë ngeen jëf man ko déwén jàmm incha allah kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub